jenn kenn du Bamba di jenn Seexul Xadiim amul morom di jenn kenn du Bamba walaay Bamba di kenn waxam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba di jenn Seexul Xadiim amul morom di jenn kenn du Bamba Bamba du maasum foore du maasum buura ki kàngama askay Bamba di jenn Seexul Xadiim amul morom di jenn kenn du Bamba ku bëgg Yàlla ak topp Yàlla xol bu sell na seeti Bamba di jenn Seexul Xadiim kaana la fi kami baax la Xadiim borom Tuuba xam na boromam gëm na boromam raw nay moromam ka des du Bamba Seexul Xadiim amul morom Xaadim Rasuul waxam ja day set jëfam ja day set jëmam ja day set sanga di Bamba Seexul Xadiim amul morom borom Tuuba foo fekk waayam day gëni baayam gëni ni jaayam moo tey waayu Bamba Seexul Xadiim amul morom te wallaahi fas naa yéene ma nongoy ci Ahmada donay xayru xalqulaay ahli Muhammada fas naa yéene ma nongoy ci Ahmada sëriñ bee di géejug Yàlla na xëcil ba mel ne ñeex sëriñ boola mbaajey mbooti biiram mu andi teer te wallaahi fas naa yéene ma nongoy ci Ahmada donay xayru xalqulaay ahli Muhammada karaamati xar baax ak wilaaya ci mooti waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyoo waat di leen siyaare waat di santati yàlla bu baax a baax di gërëm Serigne Touba di wax ni jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul ñëwati nañ nag si safar gi nga xam ne mooy saadatu daare ni bennoom mbooloo mi nga xam ne ñoo àndandoo xàccandoo doon benn di def safar gu mag di si liggéey Serigne Touba daanaka démb lañ ko tàmbalee ba tey nag ñu ñëw si ëllu café gi bi ñu fi ñëwee dañu fi fekk suñu jëwriñ suñu mag Serigne Xaadim Samb moom mi nga xam ne boobu ba léegi mi ngi si café gi di séddale ku fi romb wala ku fi jaar ku ne gis nga ni mu mel ñëpp ngi wax café gi ñun nag café gi kan noo fi nekk sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñu ngi siyaar bu wér ñu ngi siyaar alhamdulilahi rabbil alamin di wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba. sëriñ Xaadim tey bu ñëwee si safar gi nga xam ne mbooloo mi yëpp àndandoo xàccandoo doonandoo doon benn nga nekk fii si café gi boobu ba léegi di ko joxe ban yëg-yëg nga am si liggéey sëriñ Touba bi ban yëg-yëg nga am si safar gi. waaw bis bi moom dafa doon bis boo xam ne maanaam dañuy sant rek maanaam ñun li ñu Serigne Touba ñun mënuñu ko fay Serigne Touba dañoo defal loo xam ne mënuñu koo fay bii nag boo xoolee daanaka mooy 5e édition yàlla dogal na boobu ba léegi maa nekk ci café gi mais di sant bu wér nag di ci am mbégte waaw maa ngi am mbégte bu wér a wér waaw di wax ne Serigne Touba daa gore rek ndax bisam bii su ko neexoon ne ñëw leen ngeen sant ma ndax def na fi loo xam ne ñun dañoo war di sant Serigne Touba chaque jour dafa gore rek nee na ñëw leen ngeen sant le may yàlla bis bi da ko jël mu jegleel ko yàlla suñu borom kon bis bi bu ñëwee ñun amatuñu dara loo xam ne mooy bis bi bu ñëwee moom jaayante rek moo fi nekk barke Rasulullah ñun instant yi lépp lu ñu yor rek dañ koy def ci bis bi barke Rasulullah bu dee dañuy jaay suñu yëre sax dañ koy jaay def ko ci bis bi ndax Serigne Touba moo ñu dimbali waaw bis bi moom bu ñëwee moom daanaka mooy loolu dañuy yéeg man dof naa bu yàgg barke Serigne Touba. waaw jërëjëf sëñ Xaadim dégg nga lu mu ko waxee noonu la amee moom dof na bu yàgg ndax booba léegi mi ngi si bagage yi kon sëñ Xaadim ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal suñu borom nga yàgg koo taxawee jërëjëf ti waay yàlla nga yàggal waaw sëñ Sadibou Ndiaye ngi nii ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax di am mbégte ñëw si moom waxtaan ak moom si safar gu yi nga xam ni mboolem waa Caaroy ñëpp génn nañ di ko bëggee
sëñ Sadibou tey muñ la fekkee si waañ bi fekk la si cin li ban mbégte nga am si safar gi nii. waaw sëñ Baye Cheikh ñu ngi lay siyaar la jox sa wàccuwaay di wax alhamdulilahi rabbil alamin defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal te ñaan yàlla suñu borom dafa ñu ci tawféex ba saa su nekk ñu gën koo jekku di siyaar ñi nga xam ne suñuy jëwriñ leen ñoo bokk waar wi di siyaar jëwriñ Ilimaan Diop bu baax di ko jox wàccuwaayam di siyaar jëwriñ Sidi Fall di ko jox wàccuwaayam di siyaar jëwriñ Babacar Bathily di ko jox wàccuwaayam di siyaar soxna yeeg góor yàlla yi yëpp ñu nekk ci waañ yëpp ñu ngi leen di siyaar lii sant yàlla la ak mbégte la daayira bi yàgg na lool ñu koy dund Baye Fall yi yëpp ku ñu nekk suñu borom defal la tawféex kon bu lii bu amee dañuy bàyyi luñ jàpp ak luñ jàppale ñëw di ci feeñal suñu yéene comme niñ ko daan feeñalee suñu yéene di ñaan Serigne Touba defal ñëpp jàmm ñëpp màggal si jàmm ñëwaat si jàmm te safar gi yàlla ko suñu borom nangu. ban yëg-yëg nga am si safar gi. waaw yëg-yëg gi rek mooy sant Serigne Touba rek yëg-yëg gi jaayante gi Serigne Touba jaayante woon ba indul ñu ndam li yëg-yëg googu la ñu am barke Cheikh Ibra bu doon taw sax dañ ciy nekk di ko jaayante barke Maam Cheikh Rafal kon sant nañ ñëpp nag di sant sama doomu nday daam ak Ibou Laye waaw di siyaar ñëpp waay jaajëf waay jaajëf kon sëñ Sadibou Ndiaye bëgg na ci safar gi ñëw gis jëwriñ Khadim Mbaye jëwriñ Khadim Mbaye nag ku ne xam nga ko déet ñu ko présenté kenn jëwriñ Khadim Mbaye zikrullah dañ koy wax sëñ Khadim Mbaye tey ñu ñëwaat si safar gu mag gi mboolem waa Caaroy génn ñu lay laaj ba ñu yëg-yëg nga am si safar gi. waaw sant Serigne Touba rek Baye Cheikh ndax li moom damay naan du tey lañ ko mës a def yàgg nañ ko woote murid yi yàgg génn ñu yàgg koo def Serigne Touba mi ngi koy defal nag am na pay yàlla nañu fayal boppam bi jaahi Moustapha alayhi salaatu wa salaam yàlla am na fay ñu ngi ñaan ci kattanu Serigne Touba moom mi ñuy liggéeyal kat mu fayal ñu Serigne Touba ndax Serigne Touba amuñu fayam waaw murid yëpp bëgg nañ barki Serap Fall buñ fi jógee rek waaj dem Touba jërëjëf Baye Cheikh. waaw jërëjëf sëñ Khadim Mbaye jaajëf. waaw ñoo ngi fii si waañ bi biñ dikkee si waañ bi nag dañ fee fekk mboolem yaay faali tout tànk yeeg ñëpp waaye dañ fee fekk nag suñuy kilifa suñuy yaay suñuy mag suñuy xarit bi ñëwee ñu ngi nii ñëpp toog lépp di doon jàmm lépp di neex ñu ñëw nag fas yéenee jox kàddu gi soxna jaara ñu safar gi ni mu mel depuis démb ba léegi nit ñi ñu ngi si di ko doon waaj ay at ba démb ba tey jii ñu lay laaj ban yëg-yëg nga am si safar gi. xanaa kontaan rek maa ngi nuyu ñëpp yëg-yëg bi ma ci am daal mooy kontaan rek fekk samay mag ñoom Sali Ñang ñoom Fatou Gueye fekk fi ñëpp mboolem yaay faal ak mboolem Baye Fall ñu ngi fi am ci yëg-yëg nag bu ma neex ndax lii rek la yoonu Serigne Touba moom ca kaw ca kanam rek tànki kanam amul tànki ginnaaw ñu ngi sant yéen ñëpp di sant kilifa yi di sant ñëpp di sant sama yaay di sant Babacar Bathily Ilimaan ñëpp bépp mbooloo mu ci jàpp rek ngeen boole ko def ko muy benn yokkute rek laa ci gis waaye gisuma ci arrière. jërëjëf soxna Maam Diarra yal na ngeen ko mën déwén. jërëjëf soxna Maam Diarra ñu ngi nuyu bu baax a baax soxna Sali Ñang soxna Sali Fatou ñu ngi lay nuyu bu baax ak sunu yaay Ami Sall ñu ngi leen di nuyu bu baax gis nañ leen si jotaay bi du ñàkk nag kaddu yi ñu si sànni donte jërëjëf sëñ Touba la sax deen koy sànni si kaddu yi ndax yéenay lépp ndax ndaw ñi buñ bàyyee lépp rek bay ñëw fii di liggéey yéenay waajur yéen a rafetal lépp kon ta Ami dañ lay wax bismillah rek donte kaddu yi ñaari kaddu la sax nga barkeeloo ko. waaw asalaamaaleykum ñoo ngi ziyaare ñëpp di leen gërëm yéen ñi nga xam ne ay tuut tànk ngeen doon suñuy doom nekk si koñ bi dara ñorul leen nag lu dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñu di leen ñaanal bu baax loo leen man ren bu déwénee yàlla na ngeen man lu ko ëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla na leen yàlla bàyyi ci suñu kanam li ngeen di def nii ngeen koy yàgg a def ndax Serigne Touba moom am na tànki kanam waaye amul tànku ginnaaw ca kaw ca kanam rek barke Sëñ Fallou yàlla na leen yàlla defal ndam. waaw jërëjëf yaay booy yàlla ngeen gudd fan lool te fekkee ko yàgg koo taxawee si barke Serigne Touba. waaw tey nag ñoo ngi nii si waañ bi ba tey biñ nekkee si waañ bi nag ñu fekk fi mboolem yaay faal yi rawatina ñi nga xam ni seen déguisement yi dafa rafet loolu ñu leen di wax tey waa daayira ajuma ndax tey boo fi ñëwee mboolem daayira yi fi nekk mënoo xàmmee kii fii mënoo xàmmee kee fee ñu fekk fi jëwriñ Moustapha nag ñu ngi lay laaj di lay wax ni lan yëg-yëg nga am si safar gi. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen jaajëfal dina jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw ñu ngi nuyuwaat ñëpp rek di sant ñëpp dina wax ni ñun dañoo kontaan suñu xol daa sedd ñun amuñu ku dul Ahmadou ñun Ahmadou la ñu am li lépp moo ko waral kon nañ gën a jàppante gën a doole mu doon benn ndax àdduna lépp loo gis rek teraanga la kon ñun dañoo am ku dul Serigne Touba dañoo bokk lu ñu mënta séddoo moo tax kon ñun dañ koy def ba mu neex
ndax safar moom sëñ Tuubaa dafa ne sama bis bi bu ñu neen wax santale yàlla moo tax ñun lépp luñ mën ak luñ mun lépp dañ ko def ci bis bi ñu ngi santaan ñëpp nag di nuyu ñëpp di sant waa Xidmatul Xadim Pastef ndax ay jàmbaar lan ñoo nekk ci waañ bi ak kulluhum rek képp koo xam ne ñaa ngi ci waañ bi rek ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di la sant yow di la gërëm ndax jàmbaar nga ñay xare nga amuñu sa fay ñu ngi santaan ñëpp nag di jiital suñu di ko jox suñu jëwrin muy Ismaïla moom jàmbaar la ci liggéey bi mu ngi ne moom jàmbaar la góor yàlla la ndax liggéey bi moom gis nañ ñu ci taxawee di sant Babacar Bàcce di sant ñëpp waaw di jël nuyoo bi di ko teg ci jëwriñ Ilimaan ñu ngi koy nuyu bu baax di sant ñëpp daal wax li wax daal suñu xol sedd na suñu xol sedd na kontaan nan dañoo gis ni sa xol sedd na ndax li ngay waxee ku la dégg xam ni aal ngay waxee ku la dégg xam ni yëg-yëg ngay waxee yëg-yëg bi nga am nag tey moom laa bëgg nga wax ko gars yi nga xam ne tey boobu léegi yaa ngi gis fii ndax yow ku la gis ak li ngay liggéey xam ni jàmbaar nga si liggéey bi yëg-yëg bi nga gis fii nii laa bëgg nga wax ko gars yi te soññu leen bu baax a baax ñu gën a jàpp si liggéey sëriñ bi waaw Baye comme ni ma koy waxee rek maanaam ñun dañoo ma ku dul sëriñ Touba ñun lépp luy def rek sëriñ bi ko waral waaw ndax sëriñ bi kese am fay nit amul fay kontaanati nañ bu baax a baax gënoon kontaan suñu xol dafa sedd ndax fi mu toll nii maanaam wax sax mënuñu ko ndax xol bu sedd kon nag dañuy ñaanal ñëpp di wax maanaam mbir mi nii kese la sëriñ bi kese fi ne sëriñ bi kese fi ne amul leneen nañ gën a jàpp te xam li ñu am lan la ndax sëñ Touba billaay amuñu fayam li muy son lépp pour ñun la kon nañ ko gën a jàpp te xam mooy kan loolu kese la ñun nag gën nañoo kontaan sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waaw wasalaam. jërëjëf Moustapha jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax jërëjëf jaajëfati tey ñu ngi toog ak suñu jëwriñ suñu mag suñu xarit suñu lépp nga xam ne tey liggéey bi kawe na suñ nee booloo safar gi mbooloo ñëpp daje fi da si am na si cër bu mag am si cër bu rëy muy Serigne Babacar Bathily di ñaan yàlla guddoo sa fan te wéral la sëñ Babacar waa Al Mokhtar TV ñoo fi ñëwaat depuis démb ñoo ngi fi di màggal safar gi nga xam ne ni mu toll yow kenn du la si présenté sëñ Babacar ñu ngi lay wax ban yëg-yëg nga am si safar gi ak safar gi nu mu munti toll ban yëg-yëg nga si am. akasa jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Cheikh Serigne Touba dañoo wanal boppam rek na amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te safar gi nga xamante ni maanaam mooy wàccaayu màggal gi ku nekk rek gis na ku nekk xam na maanaam dayegum am ak tolluwaay wi waaye rawat na ci nag ñun waa Caaroy gaar muy tey yéen ñi nga xamante ni tey suñuy tutaan ngeen suñuy rakk ngeen suñuy sag ngeen suñuy tiitar ngeen da ngeen a jël lépp def ko benn te Serigne Touba loolu la wootee li mu woote nag maanaam booloo doon benn say yaakaar naa kon Serigne bi moo ñu njëkk a jàngal lan ma ñuy doxee ak lan la ñuy waxee ak lan la ñuy defee suñu adduna kon lii mbégte la boo xamante ni mënuñu am maanaam xamuñu dayee bu fu mu toll di santaat Serigne Touba nag bu baax a baax di santaat suñu tuutànk yi nga xamante ni tey mu mel ni Baye Cheikh ku ci mel ni Ndiouga maanaam ñoom tey ñoo waral lii barke maam Cheikh Fall lii bu amee ñoom la moom mi toog donte ko sama raq la mais lii bu amee ñoom ñii seen jëmm ji la kon dañ leen di santaat bu baax di leen gërëm di leen wax ni fi ñu ko teg foofu la te sëriñ bi am na fay am na ay ngëneel am na ay tawféex di ñaan déwén barke maam Cheikh Fall mu kawe suñu njot ñu ngi koy ñaan Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moom lañu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan yàlla déwén nañu fekk ñëpp teewee ko ñu dund ko Serigne Touba ñu defee ko noo xamante ni dina yéeme waat barke maam Cheikh Fall ñëpp teg seen bët ci darajay Cheikhul Khadim jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall la waaw sëñ Babacar yow bàyyeeguñ la ndax dañoo gis ndawalem ndaw yi nii ku nekk a ngi sol sa tiset ku ko dégg muy wax nga xam ni daanu na bu yàgg aalu na ndax moom gaynde Bamba la sëñ Babacar dañoo gis ndaw ñëpp ku si nekk yaa ngi jël tiset te da nga koo def ngir jëmmi sëñ Touba comme yëg-yëg boobu nga am ak pas-pas boobu lan ngay soññaat ndaw ñi si boppam ni nga xam ni moom lañu yëg. waaw xam nga tey boo xoolee ndaw ñii nga xamante ni tey bis booy mën a def muy bési Serigne Touba Serigne Touba waxoon na mu ñu jamono lu ñu judd jërëjëf Serigne Touba ngay foowee kon ndaw ñii tey bu ñuy def bis bu toll nii war nañ see yëg seen bopp ndax ëllëg ñun liggéey bi ndaw ñi ñoo ko yor moo tax lépp looy def ci yoonu Serigne bi nañ ci boole ndaw ñi ndax ëllëg liggéey bi ñoo ko yor yëg-yëg bi ñu am nag ci yoonu murit ak ci yoonu màggal gi maanaam ñun Serigne Touba jaral nañu loo xamante ni mënuñu toog di ko wax ndaw ñi nag maanaam Serigne Saliou dafa waxoon ne maanaam lépp lu àdduna ak lu àdduna tërtël ak lu àdduna nañ bàyyi xel ndaw ñi nooy doon mag yi ëllëg kon looloo tax tey ñu am yëg-yëg maanaam lu ñu bëggoon def yëpp sax defuñu ko parce que maam Cheikh Fall loolu kese la ndaw ñi ñooy doon révélation ëllëg ñooy doon tawféexu ëllëg kon dañ leen war a boole ci bis ñu si gis seen bopp
ñu koy yëg ngir jëm Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. waaw ku gis ndaw ñi xam ne gis nañ si seen bopp bu baax a baax a baax a baax ndax sëñ Babacar taxaw na leen ñoom ñëpp ku si gën a tuuti ba ku si gën a mag ku nekk yaa ngi yëg sa bopp si bis bi kon ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ndax sànq rek mu ngi may wax na ma déwén mooy gën a taw feexee kon yàlla moo tali yéene gi yàlla yàggal def gis nañ taxawaay bi Babacar kontaan nañ loolu mboolem ñëpp kontaan nañ ndax képp caaro yi ñëpp génn nañ ku taxaw fee gis nañ ñëpp génn nañ te ñëpp